لله الكريم سلما على الحمد لله الكريم سلما على استقال بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله ذوي الرضوان والتمكين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا مولانا شيخ الخديم وعن قدوتنا العظيم مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين وبعد. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, yéen mbokki téléspectateur yu seen télévision Touba TV yi ci réew mi ak yi ci bitim réew yépp ci gox yu feccantikoo loo di dellu si waat ci seen émission Fawzeyni di leen nuyu nuyób lislaam bàyyi ko ci jullit jëm ci mbokki jullitam, bàyyi ko ci taalibeb Cheikhul Khadim jëm ci ay mbokki taalibeem di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di jiital kàddu yi sant yàlla sunu borom ci tawfiix yi ñu defal ak di ñaan bu baax mu dolli ñu nangul ci guddi gu tedd gi ñu jóge muy guddi gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wa salaam. di ñaan mboolem li ñu ko defal ci jaamu ak ci fàttaliku soppeem boobu yàlla nañ ko boole nangul. di ñaan mu dolli julli te sërmal ci sangu mbindéef yi, def ko ci njabootam ak ci ay àndandoom, te fayal na bu baax a baax buntu yonent bi jëwrinam ba Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasulillahi alayhi salaatu wa salaam. yàlla nga yàlla dolli gërëm ak dolli ñu ko fayal. waaye naka noonu la ñuy ñaanal nag buntu yoon yi maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ñi nga xam ni ku nekk am na lu mu la dimbalee ci taalibe da nga mën a jariñ ci Sëriñ Tuuba. tey na ñu war a waxtaane incha allah ak mbokk yi, waaye tamit nag di ñaanal a Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke al xalifatul aam li tariqatil muridiyya yàlla na yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot bi te dolli ko wér. di ko ñaanal tam Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal suñu wasiila Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, waaye di ko ñaanal Alaaji Mbàkke Fay ñi représentant xalifa bi ci Dakar gépp. mbokk yi kon ngeen dellusiwaat ci émission Fawzeyni fii ci Touba TV. ñu bëgg a waxtaane tey nag Baabul Muridiin, jàmbaari yoon wi, borom taalibe bu rëy ga ka bëggoon Sëriñ Tuuba dëgg gu toll ni musu koo boole ak dara, mësta déneerlu ci benn ndigalam, te nga xam ni Sëriñ Bamba gërëm na ko ci biir, gërëm ko ci biti, gërëm ko ci kaw, gërëm ko ci suuf, gërëm ko ci fu mu yëge ak fu mu yëgewul. kookooy Mawlana maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. buntu yoon rek jeexal lay wax ku murit mooy sa buntu ci Sëriñ Tuuba. loolu jeexal na ndam, jeexal na tawféex ju ko yàlla defal, te loolu nag pas-pas moo ko may. di am mbégte lool waxtaane jàmbaar jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. jëmm jooju nga xam ni judd ba dafa rëy lool, mu nangoo toog ci suuf bëggatu la nekk dara fekk mu ngi gis Sëriñ Tuuba ak njabootam. jëmm jooju nga xam ni xam-xam nga dafa bëri lool, bëggatu la xam dara fekk mu ngi jàkkaarloog Sëriñ Tuuba, xam-xamam génnul Sëriñ Tuuba. jëmm jooju nga xam ni jumtuwaayu addunaam daa bari lool, waaye lépp mu jeexal ko ci liggéeyal Sëriñ Tuuba. tawat ya ko daan dal sax sëriñ bi wax na ko bis ni ko yow de lu la metti liggéeyal ma moo la ko teg. kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. li tax nag ñu dellu si ko mooy jàngaat ci moom, ndax dafa bari lool ci njabootu islam ñu réeri mbiram. moom dama koy tudde sax majhuulul umma, moom mooy ñi nga xam ne gën a réeri ci biir umma bi yëpp. te dañ koo war a nag xam bu baax fi ñu koy teg, xam ni kooku moo defar Sëriñ Tuuba li mu bëgg. ñëpp war a royaat ci moom war ma ji mu joxoon Sëriñ Tuuba
borom xam-xam boo xam ni borom xam-xam yëpp maase nañu ni moo leen raw moom day wax na ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine dañu ko acheikhu ibra jazaka allahu salihatan wala adaka min arrahmani insanu sëñ Ahmadou Diaw Pakha nee na wal moom maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na la yàlla fay ngën gi xéewal ak ngën gi yiw yow maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine yow kat amul kenn ku la noonu ci mboolem mbindee fi yàlla yi ko xam yàlla du la noonu kon doo fekk mukk ku ñu la am na dara ci toq wilaaya xam dara ci digganteem ak boromam mu noonu mbiru maam Cheikh Ibrahima Fall umpale rek mooy mën a nekk mu ni ko rek am kenn lisi nilta inda cheikh martabatan ma naalaha min jamii alxalqi insaani maa ngi ginnal si Ahmadou Diaw Pakha li yow maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine làq nga ci Serigne Touba jële nga ci Serigne Touba ana nga ci Cheikhul Khadim martaba boo xam ni kenn ku ko mës a am ci nit ñi xamuñu ko ci ko waxtu maa ngi la yow li nga jële ci Serigne Touba yow maam Cheikh Ibrahima Fall te liggéeyal Serigne Touba may la ko ba see futte gis ma ne mu dégg kenn ku ko làq ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul kon ñu ngi ci amee kenn amee ko ci bokk na ci yooyu war ma moo def ak Serigne Touba wax naa bu yàgg ni yonent bi alayhi salaatu wa salaam Serigne Touba ko trouvé ndax moo ko dox war ma di yàlla dëgg ci moom Serigne Touba ko trouvé ndax moo ko woy façon ko kenn musu ko cee woy Serigne Touba ko trouvé ndax moo ko bëgg koo xam ni kenn mës ta toll ci boobu façon mahabba ci diggante wala sawku ak yonent bi Serigne Touba ko trouvé ndax moo ànd ci moom ci kenn mës ta ànd waaye loolu valable na ci fu ko Serigne Touba tegoon rek maam Cheikh Ibrahima Fall teg la foofa Serigne Touba Xaadimu Rasuul nga génn ko lool ci biir ak ci biti teg ko foo xam mosu faa teg kenn mës ta xalaat kenn sax ku dul Serigne Touba Serigne bi génn na bis ci njaareel wax man ni lan mooy menn xel ñu ni ko menn xel mooy ku benn bët ba pàcc beneen bët bi di gis Serigne bi di ñaar ya pàttee nag ñu ngi teg mu ne bu ñu laajatee menn xel loolu mooy Ibrahima Fall xelam mës na ko ne Ahmadou Khadim ñëpp moom la kon kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridine moo tax kon Serigne Ahmadou Diaw Pakha ni ko laa zaala yaxwi lmuridu fadla indakum wa daana yubxiduhu jahlun wa shaytaanu du dem mukk de benn taalibe du dem lan ci di làq ay ngëneel fi yow Cheikh Fall feeg rek mu ngi takkoo ak yow mu ngi làq ay ngëneel te tamit li nga xam ne mooy riiraange seytaane Iblis dina ko sori feeg mu ngi takkoo ak yow sa jëmm ji maam Cheikh Ibrahima Fall xool ko ci man la mu defar xoolal sëñ Ndiaga Ndoye xoolal sëñ Yaaram Mbay xoolal sëñ Mor Ndiaye Tomb Deel xoolal Baye Cheikh Sow xoolal sëñ Saliou Mel xoolal sëñ Samba Ndiaye xoolal sëriñ Daouda Ngom xoolal sëriñ Mour Diop Diop xoolal sëñ Abdoulaye Yakhine Diop mën nga cee lim macha allah ñu bari ñëpp man Cheikh Fall moo leen defar kon ñooñu defaroo ci moom seytaane amul ci ñoom wàll waaye riiraa bi amul ci ñoom wàll du mu noppee ci ñoom kon nag ñi ko may leen ñëpp laa bëgg ñu xamaat ko ñu dellu si ko taalibe yi fas yéene war cee war a dox nag ndax loolu rek mooy jëriñ jikko sëñ Tuuba taalibe yi dara wax moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñu naan Serigne Bamba de asamaan la boog suuf Serigne Bamba mooy asamaaw man Cheikh Ibrahima Fall mooy suuf fu ngeen dégg ci alquran yàlla wax rabbu samawaati wal ardi nag sëñ Bamba lay junj borom asamaan la suuf mooy borom Serigne Touba nii asamaaw ak borom suuf si maam Cheikh Ibrahima Fall te bu ngeen xoolee meloom ni suuf baaxoo suuf lu diis ñu ko teg ci kawam du wax du poyenda du jàmbat suuf lu waaye dilim nga sànni ko waaye boo ko dugalee ci biiram bu génnee weex tàll kon maam Cheikh Ibrahima Fall mooy merum suuf Serigne Bambaay asamaaw loolu ñoom ñaar nii la ñu mel wax na ko sax sëñ Moussa Ka ci benn xasidaam ne ko sëñ Bamba nee na Cheikh Fall ma waxoon ndax sëñ Moussa Ka wa indi seen asamaan taxul nga di ko laal waaw kon ndeke sëñ Touba mooy
asamaan man maam Cheikh Rafal may suuf si noonu lañ demee ñoom ñaar mu jox war ma sëñ Touba war ma bu toll ni ku bokk ci sëñ Touba jox na la war ma bokk ñëpp xam ngeen ni alquran bi mu àddoo di tere jullit yi dugg ci jataayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu dul mu invité leen ci ñam te bu ñu demee na nekk ñam mu dul am nëggandiku xaar ndax toog bu yàgg boobu ci biir jataayam mën naa waral ñu koy lor te yonent bi dafa bari kersa lu wax kenn jugal yàgg may lor man yàlla nag ñu rusut a wax kenn dëgg maa leen di wax jug leen fooy du seen morom yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyuuta nabii ila an yuzana lakum ila taamin gayra naazirina inna walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru waaye wala mustaxlisina li hadisin ndax inna zalika kaana yuzi nabiyya fa yastahi minkum waaye wallaahu laa yastahi min al-haqq bi alquran waxee ni tamit yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun yéen nit ñi ñun yàlla dañuy tere way gëm ñi ñu yëkkati seen baat ba muy féete kaw baatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dama koy tere man yàlla su toogatee ci jataay ñu ngeen toog ci jataay ñu ngeen wàcce seen baat féete kaw baatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xool yooyu façon worma ak yooyu façon teggin man Cheikh Rafal la ko inculqué ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasul ba ñëpp jox worma jooju Serigne Touba yéewalewu ko si diggante wu Serigne Touba rek nag dafa dem ba ku bokk ak Serigne Touba moo xam mag nga wormaal na la moo xam doom nga jox na la worma jooju magi Serigne Touba mooy Maam Mor Jaara borom saam moom la ñuy wax magi mag borom Mbàkke Xewar ku ne xam na ni maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee na ko doom muy Serigne Mbàkke Fall wax nañ bi ko ko tuddee ndax daan laaj ndigal ci Serigne Touba mu jox ko ndigal mu daal di koy jël tudde ko jàmbaar jooju nga xam ni mooy Serigne Mbàkke Fall leen di nag turu Mbàkke Fall gi wax nañu ni dafa am gàllaaj boo xam ni ñi daana ko bindal njabootu Mbàkke rakkam yeeg magam yi daa ko bindal njabootu Mbàkke ñoom rek ko daan takk waaye bi maam Cheikh Fall seetloo doom jooju di Serigne Mbàkke Fall mu fekk mu am gàllaaj booba dana ko la bindal lii mu ne ko sama turandoo Serigne Maam Mor Jaara borom saam mu ne ko kon yow raw nga am nga li Mbàkke yi doon am su yeboo ñu lay woowee kon Mbàkke Fall lii moo indi tur wi kooku jur sëñ Basiru Fall alxuraan yàlla fi doole yàgg def sëñ Basiru Fall kon nga gis war ma ji mu joxoon Maam Mor Jaara borom saam fonkoon ko lool ndax mooy magi yaakaaram Serigne Touba Xaadimu Rasuul war ma jooju la joxoon maam Cerno borom Daaru Muxti am na ci yoon woowu mooy 1926 dem na ca dëkku Daaru Muxti seeti jàmbaar jooju di maam Cerno borom Daaru Muxti keroog bi mu demee te yàlla dogal mu agsi ci pénc mi fekk na kër borom daaru gi def ay buntu yu bari dañoo laaj maam Cerno ni ko jàmbaar gi di moo yor këy si maam Cheikh Ibra Fall di ñëw ci kër gi te xamuñu ban buntu lañ koy ubbile maam Cerno xam-xam bu rëy ba ak donn ga Serigne Touba dafa wax ni maam Cheikh Ibra Fall amul yoon fépp yoonama daaneel leen buntu yëpp daaneel fere sàkke ma jaar ci kaw jàll gis ngeen war ma ji ko jox moom it kon ngir xam ni ku am dara ci Serigne Touba faaw nga jox war ma jooju maam Cheikh Ibrahima Fall ndax dafa war naa loon Serigne Touba njaboot nga xool digganteem ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam Serigne Ahmad Tafsir Sugu mi nga xam ni doom na ci sëñ Jéeri waa daan Sugu daana toggal Serigne bi lu bari xéewal yi muy bàkkeloo sëñ Ahmad Tafsir Sugu moo ni Serigne Touba ko wax ni ko li ma toggaloon jàkk def doomu kaani ndax kaani day dindi bàkkaar te man Ahmadu uma bàkkaar sëñ Ahmad Tafsir Sugu sëñ Touba nee na su ma duggee aljana ëllëg ak jaam ñëpp tur wi ñu may woowee aljana mooy Ahmad Tafsir moom moo nettali ni nekk naa bis ci daamaru maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ñu ànd ñu romb maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin maam Cheikh Anta ni kee du Cheikh Ibra nee na ma ne ko waaw Mbàkke muy nañ ko woo gaaw ñu woo maam Cheikh Rafal Serigne Cheikh bisimilah yéegal maam Cheikh Rafal joxe ngànt ngir war ma ci ñuy warmaal maam Cheikh Anta nanguut a bokk ak moom daamar te loolu ngànt am na mu ne ko yéegal mu joxe ngànt mu ne ko ndigal la yéegal maam Cheikh Rafal dugg ci biir daamar ji
waaye li ci gën a yéeme nanguut a toog ci kaw photo yi dafa toog ci diggante pegg yi ngir bañ a bokk ak maam Cheikh Anta fa ñuy toog te pourtant mage na maam Cheikh Anta fukki at ak ñett wala fukki at ak ñaar waaye nanguut a toog a doog moom ci kaw. wax na ni maam Cheikh Anta ni ko daa am may sàkk ci yow dama laa bëgg a yóbbu sama kër gi ñuy wax Paris ca Njaaréem ngir nga léemul ma ko keroog bañ fa àggee sëñ Ahmad Tasrif nee na maam Cheikh Rafal bi cëpp maam Cheikh Anta ni ko léemul ma kër gi dañu kon dama koy léemul julli dem bay kàbbar ni doom koo xam ne saa soo kàbbaree diggante àdduna ak àllaaxira li fi am lépp la la yàlla wan kooku waratoo di kàbbar ndax ñoo xam luy julleeti daal di doom far naa bàyyi julli gi def fa ñaan ba mu ñaanee ba ni wëram dem maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam moo ni sëñ Ahmad Tasrif ku yéemee ngee di dem ku naqaree xama ngee di dem ku ñëpp war a jàpp ngee di dem jàmbaari sëñ Tuubaa ngee di dem baabu murid din nga dala di dem xanaa xamoo ni jëmu jële bàyyi julleeg bàyyi koor ja mu nekkee mbiru sëñ Tuubaa la moom ma dénkoon man la ko tàllaloon waaye da koo mujj rek nga xam ni kon mag ñëpp xamoon nañu maam Cheikh Ibrahima Fall baabul murid din nga xool ba tey digganteem ak doomi Serigne Touba yi Xaadimu Rasuul toog na fii ci Thiès Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké lu ñëpp xam di bàyyi sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak sëñ Mbacké Madina nar a ñëw foofu ziar si ko maam Cheikh Ibrahima Fall këy ñun nag ñi ko yaakaar takk leen gaaw ay waruwaay te dem jëlal ma doomi sëñ Bamba ji mu ngi ñëw sëñ Modou Moustapha kat moo fi nar a ñëw te mu ngi wàccee ci saxaar gi bu bëggoon su wàccee ngeen gàttandul ma ko indil ma ko takk leen waruwaay ñu gaaw takki ay fasinaari góor yu mag yu suuf bu ñu takkee ba àggal maam Cheikh ni doom lu ngeen di def nii ñu ne ko bëgg a takk rek jëli sa yónneen bi ñu wax dooni sëñ Tuubaa ji ñëw mu ni déedéet fasinaaru góor dafa yëngu lool te mën a bajantu bu bajantoo daaneel dooni sëñ Bàmba fu ma jëm fu ma koy laajee xam nga ni ñuy def bàyyi leen fas yi da ngeen jël sama carotte bi muy voiture yooyu daan yor te ko takk ay fas ñu jël leen carotte yi bu ngeen ko jëlee ñoo ñaari góoru yàlla yi nañ ma téyal carotte gi ñoo mel ni fas yi kan nañu woo keroog Serigne Modou Diop ngeen ak Baye Daouda Ngom ñoom ñaar ñoo ñëw takk carotte yooyu dem jëli ci Serigne Modou Moustapha ci gaaru Thiès keroog bi ñu ko jëlee yéegal mu yéeg dafa wax ni xanaa sama Baye Cheikh Rafal a def lii mu ne ko waaw mu ni cey Cheikh Rafal tak kasam ci Serigne Touba kenn amul nga gis kon diggante boobu nga xool digganteem ak Serigne Fallou Awa Bousso bi nga xamee ni nekk na Xuru Mbàkke te yàlla dogal mu def juróomi téeméer ñoo xam ne ci ay ndongaam lañu mu dugal leen ci ab lël ñeen fukk wàcc ci liggéey ak moomu kilifa yépp a dem di ko mat saw loolu ko dal moom maam Cheikh Ibrahima Fall ci Xuru Mbàkke sëñ Cheikh Rokhaya Diop muy jarbaatu sëñ Modou Moustapha nee na dama xëy benn yor dégg ko mu naan tey Serigne Touba may xeeñ ci sama kër gi tey nee na ñu xool ñëw ñu xool leen ma ndax sëñ Touba dafay ñëw bu fi ñëwul tamit mu may xeeñ lool wala kon doom bi ko doom ñëw na ci kër gi nee na ñu xool ba mu yàgg ñu séenu façon xàcc wuy ñëw ndeke sëñ Falloo toog ci kaw sëñ Fall bi mu agsee ba dëgg mel maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin def ni cëpp daal di summi daal di maraakis yu mboq yi mu soloon naan ko baraay bu baxa bi mu nuyoo maam Cheikh Ibra Fall sujjóot ñu daal di jël dàll yi maam Cheikh Ibra Fall dafa bokk dàll yi sëñ Fall yi ànd ak moom jiital ko daal di jël jëf Mbàkke daal di ana Cheikh Rokhaya mu ne ko maa ngi Fall mu ne ñetti ndëggu tànkam yooyu foofu mu marqué na ngeen ko këppatal bu ko kenn jéggeeti te ngeen woo tund yépp ñu ñëw daje fi xool ko ndax suñu borom kat baax na leen borom ñetti ndëggu tànk yi ñetti ndëggu tànkam yi bu ci sa bët tege sa yaram araamal na safara yàlla jéggal na daal di wax ne Cheikh Rokhaya mu ne ko Fall mu ne ko bu ñu demee ba noppee gis Serigne Touba yàlla yeex gisatuñu doomi Serigne Touba premier sëtu Serigne Touba bi toog ci néegu Serigne Touba toog ci lalu Serigne Touba nekk Serigne Touba borom ñetti ndëggu tànk yi ñoo koy jur mbokk yi xam ngeen ni gis-gis boobu sori na te boobu mu ngi junj kan Serigne Alaaji Baara Mbàkke Cheikh Mouhamadou Lamine Fallilou mi nga xam ne moom njëkk a nekk premier petit fils de Serigne Touba bu jël xilaafa gi doonu Serigne Touba doonu Serigne Fallou loolu maam Cheikh Ibra Fall ko njëkk a wax ci moom nga xool digganteem ak Serigne Souhaïbou Mbàkke Serigne Souhaïbou dafa bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin moom rek la daan waxtaane lu bari ciy waxtaanam am na bis mu nekk ne moom Serigne Souhaïbou nee na Serigne Touba am na weeru koor dafa yónnee woolu maam Cheikh
bu ñu ñëwee mu ngi ànd ak seen yaaram mbay bu ñu ñëwee Serigne Touba ci boppam moo jël këll boo xam ne këllu wen la di ci jàpp njàppit mi di rab ci suuf ndox mi ba dajee ci këll bi mu ni ana Cheikh Rafal mu ni ko maa ngi mu ni ko téye ko boo demee ba ndogu jot na nga ko bàkkeloo waaye man Cheikh Rafal kër gi mu kër ci sëñ Touba mu ngi jël ndox mi dénk ko sëñ yaaram mbay mu ko doxal ñu dem ci kër ga sëñ Bamba teral na ma tey ñu dox as diir mu ni yaaram mbay ku yor ndoxum sëñ Bamba waroo féete ginnaaw kanam nga war a féete doxal ci kanam sëñ yaaram féete ci kanam téye ndox mi mu dikki ni ko yaaram mu ne ko faal mu ne ko ndoxum sëñ Bamba bu ko yor boo rëccee noonu fu ma jëm ñu ne la làngandoo wóoru ñu làngandoo mu ne bisimilah jàmm yaaram mu ne ko faal mu ne ko xam nga nu ñuy def jox ma ndox mi loolu sax wóorul cat mën na cee dugg ba barkeloo ko léegi balaa timis di jot daal di àgg suuf ni bisimilah ni ko sekk daal di may naan ba mu jeex ngir kër gu mu xëy ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mbokk yi li gën a yéeme am na tawat yu ko daa dal mas na koo dal jaaxal ko lool metti ba ñëpp ni du fanaan ba mu ko dalee noonu mu woo sëñ Mor Talla Fall doomam ak Serigne Bassirou Fall xari Diop doomam la ñoom ñaar ñu daje mu ni ñëw leen demal ma ci ku tedd ki su ngeen àggee nee leen ko tey tawat ji métti na te nag soxla naa ñaanam naa wér léegi-léegi wala ma dem léegi-léegi wax na ni bi ñu ñëwee di ko wax si Serigne Touba mu ngi fekk sëñ Touba muy bàgg di baagante comme baagante ba mu neex ko mu ni Mor Talla lu Cheikh Rafal wax mu ni ko nee na wér tay wala dem tay tawat ji metti na sëñ Bamba naan cëy mën a Ibra Fall moo ne lu ko teg tawat de liggéeyu ma moo ko teg moo ne lu ko jox tawat de liggéeyu ma moo ko teg waaye dana xam daal di bisimilah ba mu ko waxee daal di ana Mor Talla mu ne ko maa ngi nii mu ne ko ñëwoon nga dellu ci sa baay Cheikh Rafal nga ne ko dégg nañu li ma wax da nga bàyyi fi sëñ Bassirou Sarak sëñ Mor Talla Fall ñu wërët dem ba mu ne wërañ dellu ak si ci maam Cheikh Rafal nuyu ko rek maam Cheikh Rafal ne bisimilah jàmm sëñ Bamba jox na ma ñaan Mor Talla yaa xamul fu mu def ñaan gi waaye man xam naa ko sa gët yi la ko def mu ngi nii ma jàkkaarloo wér naa waaye kaay ñu jël càngaay lii ak perkaal yi ak li ci war a topp yóbbu ko kër si sëñ Touba ndax sa mbokk ma nga àndal ñu sëñ Bassirou sama doom moo fa war a def moom la sëñ Touba remplacé sama ruu dama fee war a toogaat dem leen kooku kon boo demee di nga fekk mu wàcc liggéey mais dafa agsi rek fekk mu wàcc liggéey ci jotaayu sëñ Touba ba sëñ Touba defar ko mbokk yi da ngeen di xool boobu diggante ni mu rittaxee ak ni mu yéemee diggante la sëñ Abdoul Ahad am na ci bopp sëñ Abdoul Ahad suba la jóg yére yi mu sol am na lu ci dagg mu naan kii nag sama baay Cheikh Rafal xéewul dara lu bàyyi koo ci sëñ Touba mu xëccoo koog yow démb de maag moom ci barsàq sëñ Touba ma ñaanal dama faa demoon waaye lam ma jox maam Cheikh Rafal ci lay barkeel di ko xëccoo man ba sama mbubb mi ci la daggee nii nga xam ne àndoon nañ ñoom ñaar ci boobu alaaxa pour war na fi maam Cheikh Rafal tolloonu Serigne Touba digganteem ak Serigne Saliou ba Serigne Saliou am at yu néew la mës a génn ci daara yi sëñ Amsatu Jaxate dem siyaare ji ko ngir teel a yéemu ci moom wax nañ ni keroog bi mu ñëwee moom maam Cheikh Rafal moo ne xëccu sëñ Touba may xeeñ mu ni tëll mu ni doomi sëñ Bamba dañ na ko gafadul sëñ Saliou dugg mu teg ko ci njoowaanam sëñ Saliou nee na ba toogee ci njoowaan bi samay tànk laalul suuf teraanga ju ñëw mu këpp ko sama wet di ma ko jox naan bisimilah jàmm ak a nuyoog sëñ Bamba ba may jébbalu ca moom Mbàkke Kajoor de la ma doon yëkkee dënnam daag li may yëg ci dënn bii wuutewul de waaye sëñ Saliou nee na fi ma toog maa ngi xalaat sama xel naan man de mbaa su may dem du ma gunge ndax suñ ma gungee rek su ma demee sëriñ ba dina xam ne damaa génnoon te tàgguwuma ko nee na waaye mu jikki daal ni ko Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko noonu naa da ngay bañ ko la gunge sëñ Saliou mu nee na dama di teg mu ne mënta ñàkk su ma la gungewul tamit ma boole laak sama njaboot ñu gunge la nee na keroog bi ñuy dem ñaar téeméer la ma boole ci ay nit ñoo ma gunge ku ci ne sëf na la gëleem lay jël da koy sëf ba mu fees ak i pepp ak dugub suuna boole ca ceeb boole ca xaalis bu bari ay ñaar téeméer nee na ba ma ñëwee ca daara ja sëriñ bi waxuma dara ngir xam ni sëriñ bi booba loolu dana ko arrangé dund goo xam ne dund at la ko maam Cheikh Rafal sëfal ànd ak naan ko bu ñu demee ba ca kanam lépp dina mujj sa loxo yow Saliou kon maam Cheikh Rafal njabootu sëñ Bamba nii la toll woon ci moom digganteem ak sëñ Bassirou lu bari ci mën lu baaxal Xadim wax na ko seen diggante ba ci liggéeyu sëñ Touba bi ci géej gi sëñ Bassirou nettali ko ne sama baay Cheikh Rafal moo ma ko nettali xakkaa àlle ya lay wax waaw ak murid Saadiq maam Cheikh Ibrahima Fall nettali ma murid Saadiq maam Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak sëñ Abdoul Ahad jël na sax doomam moom muy soxna Njaxat may ko surtout maam Cheikh Ibrahima Fall
muy sëñ Cheikh Fall Mbawor mii doomi sëñ Aliou Fall Mbawor digganteem ak sëñ Soyibu jël na doomam moom sëriñ Soyibu soxna Muumi Daam Mbàkke may ko sëñ Muudu Aminata Fall digganteem ak njabootu sëñ Tuuba yëpp noonu la alaaxa boobu moo dox seen diggante ak fonk guñ ko fonk maam Cheikh Ibrahima Fall di ndamal islam te ba tey nit ñi mënuñu koo comprendre gis ngeen sëriñ Cheikh Samba Diarra Mbay sëñ Abdul Karim ma ca Ndar nga xam ni wàllu kamaal la kenn werantewul lool saayir bu mag la ay woyam dafa xóot am profondeur mu bëgg sëñ Tuuba lool di woy woyi xutbu bi ñuy woy maam Cheikh Rafal ci yaaram bi Naam Fall dani ko Cheikh Ibra moom raw na ay maasam te deefu ko jot Bamba ko seeti mu raw yaaram bi Naam Faala ndeke kan mooy ay maasi maam Cheikh Rafal ñu bokkal jamono moo jiitu mu ni nag loolu nekkul coobareem coobare sëñ Tuuba sëñ Bamba moo ko seet ci góoru yàlla yi rawloo maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin mu ni inna suyuuxa wa asxaabu suyuuxi maan ñoo di jaraaf yaa di chef yaaram bi Naam Faala ndeke sëriñ sépp kon nee na ay jaraaf lañu maam Cheikh Ibrahima Fall mooy chef bi c'est le chef du contingent mooy chef bi daal di nag kon yow yaaram bi Naam Faala ni ko nag siwal mbakki yii na hum saadaatuna abadan ku dul ñoom du yow yaaram bi Naam Faala ndeke kon ku dul mbàkke yi rek ñu ngi soroon mbàkke dama leen fee bàyyi ngir sëñ Tuuba ak war maj waaye ku dul ñoom ni romb nga ko yow maam Cheikh Rafal Baabul Muridiin ni ko nag yow daal law yamdahu suara kullal kiraami maan ma way la man yaama saf yaaram bi Naam Faala bu fekkoon waykat yëpp dañoo daje di way nga leen saf di leen tagg nitu yàlla yi ñu xam man ci yow laa yem man Cheikh Samba Diarra Mbay di la woy ndax man yow yaa ma saf man yow yaa ma góondi li nga defal Serigne Touba ak fi mu la teg te kat mbokk yi xam ngeen ni sëñ Mbàkke Buso xaritu maam Cheikh Rafal la woon seeral na ko loolu te wax naa ne Alaaji Mbàkke Buso kenn la benn naa ca gànnaar dani ko ilaa sayyidin xallaahu rabbul wara tifla wa xallaahu bil aadaabi ajmaaya kuxla wa sayyarahu bahran muhiitan bi kulli ma faqaarun wa badran fi samaa'il ula yajra imaamil huda bahril ulumi lazi du'i bi Mbàkke Busol mamduhi baynal wara kulla kooku kat banaa masjidan lillahi ahsana bunyatin yuaddi uquqallaahi in baata aw zilla naa di xam nañ sëñ Mbàkke Buso benn naar daf ko wax ni ko dëgg-dëgg yow sëñ Mbàkke Buso yaay jëmm ji nga xam ni keroog bi nga feeñee rek la la yàlla téye génn ci yow lépp lu mën a tax ñu xeeb nit wala mu manqué yàllaa la ci rékki dindil la lépp remplacer la nag jikko yoo xam ni mooy jikkoy sang mboolem lu ñuy tagge doomu aadama boole na ko yow sëñ Mbàkke Buso mboolem seen nag bi nga demee ba am 40 ans nga raw say maas ni ko nag yow sëñ Mbàkke Buso mujj nga nekk géeju xam-xam di buusu mboolem xam-xam waaye mujj nga nekk mel ni jant mel ni weexeet ci sa jamono yaa tabaxoon jàkka ñu fay joxe farata ak sunna yaa fekkoon lépp raaf nga dundalaat lépp soo xëyee wala nga gon ci farata ak sunna rek ngay xëy kon ndeke naari sax yéemu nañ ci sëñ Mbàkke Buso Alaaji Mbàkke Buso wax na ni mës na bett sëriñ bi muy wax Ibrahima Fall gërëm naa ko mu laaj ko ci lu tax ñu gërëme ko nii mu ne ko def naa teg sama yàlla teg kon gis ngeen sëriñ Touba li mu defal maam Cheikh Rafal li ko may mooy maam Cheikh Rafal dafa teg sëñ Touba fa ko yàlla teg wax naa ba tàyyi ni mësta wu bëgg dara war a muy calculer dara sëriñ Touba rek la jàpp ñëpp ci mosu ko wutal ndend sëñ Touba toog na fukki fan ak juróom kenn gisu ko keroog bi mu génnee ci njaareem plaque la yor ak tafkeer ak i gaas ba mu ñëwee dafa wax ni ma sàmba mu ni ko Mbàkke mu ni ko lu fere yi nekke woon mu ni ko namoon la ak gëj laa gis mu ni sant leen yàlla damaa nekkoon fukki fan yeeg juróom barsax di war daal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sa law kaas yi ma teg day ci la rasulullahi doon naan xanaa ma may leen ci kaas yi ngeen naan ci ñu ni ko kon day Mbàkke lu daal di jël mu xelli kaas jox kenn ca mag ñooñee mu naan ko ni ko jërëjëf Mbàkke mënoon naa dund ba dee du ma naan ci kaas bu rasulullahi naane sa kër rek laa amee lii balla isa mu xelli jox ko ca topp mu ni fuuf kaas ba naan ko ni ko ndokk Mbàkke bi ma naanee ci kaas bu rasulullahi naan mu xelli jox ko ca topp mu def loolu mu koy def ba mag ñi daal di daj
mu xel li jox maam Cheikh Ibra Fall baabul muridin mu ni nikk kaas bi ni ko jëyee ci suuf ni ko jox ko ñi nga xam ni bu ñu gisoon rasulullah bàyyi la man day nga ma at naag alaxira fi yow laa yem wutul ma leneen kon kii mooy maam Cheikh Ibra Fall kon bëgg naa murid yëpp xam seen bopp te jox ko war maam te topp doxinam roy ci ndax sëñ Moulay Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso dafa wax ni dëgg bi muy ñëw fekkoon dafay mag waaye teggi ni yoonu murid lamboo maam Cheikh Ibra Fall ku inculqué moo doon wan yoon wi ñuy toppee sëñ Touba dafa bëgg sëñ Touba yëmalewu koog dara sëñ Touba nee na tax naa mu bàyyi yàlla tax naa mu bàyyi dégg nga boppam tax naa mu bàyyi ay mbokkam waaye bi mu ko defee bàyyi yàlla ngir man dama ko jubóoleeg yàlla ba ku dul man gënoo koo àgg ci yàlla bi mu bàyyee jëmmam jàpp ci man dama koo defal ci jëmmam loo xam ni ku dul man xamu ko ci jëmmam mënu ko ci jëmmam bi mu bàyyee ay mbokkam jàpp ci man faye naa ko ay mbokk yu gën ay mbokkam kon gis nga yi sëñ Touba dajale ci jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin sëñ Moussa Ka nag bi mu koy woy dafa wax ni mës nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wi ab murid di aw baraw pexe mari ba am ngërëm bari murid te dootu ree di tex-texi mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na sëriñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listaxaar bët set mu xëy ba tisbaar sëriñ Matar Touré fa jaar leeram nga wan ko luy pexe Matar Touré nga yori cuur yenn ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp cay fexe mu gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daldi ca ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naa ko foo fëxe mu wax ko tegtal ya fa moom sëriñ ba wan ko la fa moom mu xam ni gis na ka ko moom mu daldi foog mbiram joxe ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibbeer la mbir ma wóor faar njaga yaaram yaara yi pexe mu sóobu far ba jiitu leen leeram bu rëy gi wër na leen fu mu toll xool benn ndox ndox wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot atinam lu dul ca bis ba ñuy dexe jaaraama Cheikh Ibra Fall lamp bi Cheikh Bamba Taal leeral ngir réew mi yaay kamaal yàlla nga dollee berexe ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di sóor moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko ree di tex-tex fekkoon na daara ji di riir moo dindi àllarbaag di béer lu Bamba wax mu daal di bóor lu mës a am daal di joxe moo fa xewal soli sagar moo fa xewal saxoo si kar moo fa xewal sëkkal kawar daaw fa bay di rux ruxi ba mu ñëwee Mbàkkeeg Bawal daf ñu la waa kër ga bàyyi wal naay sopp di rooti di wal boo léegi liggéey di ko joxe kon nii la maam Cheikh Fall njëkk inculqué ci biir kër Serigne Touba liggéey bu war a am moo koy liggéey mësta noppalu mësta wàcc ndax xam ngeen ni 1930 bi sëñ Maodo Moustapha tëralee liggéeyu raay bi war koo jëlee njaareem indi ko Touba ku nekk xam na ni 1930 la fi maam Cheikh Fall jógee le 3 juin waaye terewul ci biir jamono boobu dox na ak tànkam ak magam ñëw ba ca liggéey ba mu jël peel def juróom-ñaari gas juróom-ñaari peel la ca tibb daal di ma barkeloo ko ci liggéeyal Serigne Bamba daal di doom liggéeyal Serigne Bamba amul wàcc daal di xool ni bisimilah jàmm maa ngi bëgg a nekk mag nag doom maa ngi bëgg a nekk mag bi mu ko waxee mag ñi ni ko Fall looy wax ni yow nekkoo woon mag te mag yàlla yëpp yaa leen defar bala maa nekk mag tëdd si Touba dafa soreetul maa ngi bëgg a nekk mag juróom-ñaari fan yàlla ca teg mu wàcc liggéey le 3 juin 1930 tëdd fii ci Touba kon gis ngeen maam Cheikh mësta noppalu 3 ans la ko sëñ Touba xërëb yi ni ko wàccal mu ni ko liggéeyal la xooma ci wàcc ndax yaa ngi liggéeyal Rasulullaay wàccoo duma wàcc kon mooy ci jàngal ñëpp taalibe te sëñ Ahmadou Diaw Baxa dafa wax ni sëñ Touba wax na ko bis ni ko bi may bëgg a julli timis sawara ñëw na fi laaj ma lu ma koy sédd ndax man kat waruma sooyloo kenn ci islam ak ci lu dul islam ndax man maa yor njariñal jaami yàlla yëpp kon war naa am lu ma ko sédde ngir bu àjjana yee fees it te yàlla dik ko mooy mu war a fees lu man lan laa koy sédde sëñ Ahmadou Diaw Baxa ni sëñ Touba am moo Mbàkke ndax am na loo ko séddee yow mu ne am kay am naa lu ma ko séddee maa ngi koy séddee kuy di ngax maam Cheikh Ibra Fall waaw boo xam ne sëñ Bamba gërëm na ko doomi sëñ Bamba yëpp gërëm ko gërëmi doomam sëti sëñ Bamba gërëmi sëtam muy baabul muridin la nit ñi gën a fonk ba tax mu dox seen diggante sëñ Touba wan ko ginnaaw moom juddu faalewu ko digganteem sëñ Touba mosu koo bëgg donte moo ko gën la ñëpp soxlaatu ko ngir liggéeyal sëñ Touba xam-xam bi ñëpp yi coow moo raw ñëpp demal ci Jazbul Murid wan lépp ginnaaw bëgg a liggéeyal sëñ Touba rek njabootam lépp mu jébbal ko sëñ Touba liggéeyam amut wàcc amut noppalu
sëñ bi gërëm ko gërëmati ko wax ni Ibrahima Fall gërëm naa ko sëñ Abdou Karim Touré moo ni sëñ Abdou Karim Touré du gone ca mag nga la bokk bi sëñ Massamba Mbacke bi di wàccee liggéey way na ko ca lay waxe naan malaikullahi fi afaqihim la bakaw ala lazi qad hawa kullel karamat kookaa woy lool sëñ Abdou Karim Touré nee na toog nag Serigne Touba benn jataay te li ma ci gën a yéem mooy sëñ Touba may waxtaanal ci mbaaxu maam Cheikh Ibra Fall lu mu wax du ci dellu dem bay tëj jataay bi ni ma Abdou Karim Touré ma ne ko Mbàkke mu ni ma loo mën a gis ni nii loxo ba Ibra Fall raw na dellu ni ko Abdou Karim Touré loo mën a dégg ne la wóor ni Ibra Fall raw na waaw sëñ Touba d'accord ci rawam njabootu sëñ Touba d'accord ci rawam sëñ Fall mi nga xam ni moo ni woon maay Serigne Touba man mii ku ma gis-gis Serigne Touba ku ma noppee gis-gis doomi sëñ Touba maay sëñ Touba waay maay Sénégal réegi wilaaya lool Sénégal gépp d'accord ci nit mën a bañ bu ñu tuddee sëñ Fall nga ni kenn la nga gëm ko ak nga ñàkk koo gëm ngay jullit ak nga ñàkk koo nekk sëñ Fall yéem na la mu jël bërëb bi ñuy mandargale julli tabax ko ba ca kaw a kaw a kaw muy jumaay sëñ Bamba ji di ndigalam ñëpp fekke ko juin 1963 mu jël fa ñuy mandargale julli tuddee ko kënul julli xanaa joxoñ na jaam ñi yëfi yëkkati ba ca kaw mu génne junni ni ko xam ku may tudde sooroor mag bii ma neexal sama junni bi maa la ci neexal man Fall nit ñi di ko tudd ko nekk li tax seen xel demul ci maam Cheikh Fall li mu nekk bërëbu julli daawul julli ku ne ñu tudd ko muy waaye du ngeen ko xam waay sama baay Cheikh Fall moo ne woon du ko fàtte mu ba ñuy kóolërante ñëwaguma jamono wax na dëgg boobu ñëwagul jamono ndax booba soxna Awa Bousso mii wéy juróom mu ngi sëñ Abdou Koumbaam Ñang di rooti dajeeg moom mu naan ko xut bu jamono boobu yi war a ñëw ci yow maa ngi koy siyaare te boobu mu ngi liggéeyal Serigne Touba ca Daaru Salaam loola yàgg na kon wax na dëgg boobu ñëwagul jamono mu ni moo tax dama ko fàtte mukk kuy dugg di Lamp Fall seere la kuy génn mu seere la wax nañu sëñ Aliou Fall Mbawor doomam da caa bég ba jëlaat junni moom wodde ko jumaa ji kon nañu xamul taalibe Serigne Touba yàlla da koo may charia may ko xaqiqa bu moom ñaar yëpp ndax islam la doon ci yarante bi yor ko yorug moomeel ak yorug sañeel lu ko neex mu def ci am na droit nag ku ne mu xool yoon yi gën a gaaw ci yow mu teg la ca ñii da leen a julli loo kenn dàqu leen a julli sëñ Daaru Asan Njaay ca la bokk sëñ Mbàkke Buso ca la bokk maam Cerno ca la bokk dañoo julli de kenn dàqu leen a jaamu yàlla ñii mu liggéeyloo leen maam Cheikh Rafal ca la bokk sëñ Mbay Saar ca la bokk ñii mu booleloo leen lépp ndax moom mooy médecin bi wala professionnel bi di docteur bi nga xam ni garab yëpp a feebar ñëw ku ne mu xam la gën ca yow gën a gaaw ci saw yoon ndax lislaam la doon kon nag ku gëmati sëñ Touba bu jéem a touché kenn ci biir kër sëñ Touba gëmal ñëpp te yàlla tax bu dee sëñ Touba nga gëm ndax kat boo d'accord ni gërëm na ñoom ñëpp kon nag amatoo droit ñu lii rek laay d'accord ci doxin sëñ Touba déedéet sëñ bi daa boole spirituel ak temporel yàlla da koo may yëpp am na ñuy doxe sañ-sañ kër sëñ Touba soo ko xamul gaañu am na ñu fay doxe sañ-sañ kese am ñuy boole sañ-sañ ak charia am ñoo xam ne mën nañ ci bañ a doxe dara te bokk ci njabootu sëñ Touba am ñoo xam doon tëj bët ba yombal xiyam nekk njabootam lañu yooyu yëpp soo ko xamut nag da ngay gëm sëñ Touba rek te ku ne nga rafet ci moom njortu su ko defee da nga am la nga bëgg ci sëñ Touba waaye daal na ñëpp dolli wax orma ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall ndax moom daal lu mën a xew moo trouvé sëñ Touba moo wane yoon wi moo jàngale taalibe moom gëmam sëñ Touba mosu koo booleeg dara sëñ Touba rek la gëm wutalu ko benn ndend mësta noppalu ci liggéeyal ko lu mu am jox sëñ Touba lu mu yor jox sëñ Touba lu ñu ko jox ci lu riis mu jox sëñ Touba tey nag mooy baabul muridiin waxoon na ko kon nag ligne bi ñu ko tijji ligne bi ku bëgg a dugg ci waxtaan wi ñu tijjil ñu ligne bi nga mën a woote tàbbi ci émission Fawzeyni tey nu ngi waxtaane jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridiin mi nga xam ni kenn du moom di nuyu bu baax di siyaare nag sëñ Cheikh Fall Mbawoor mi nga xam ni sëñ Aliou Fall Mbawoor di sant bu baax doomam ju baax ji nga xam ni mooy maam Cheikh Ibrahima dañu àndoon démb rek ni ki démb demoon ca dëkk bu ñuy wax Barbalangaar loolu ma ko doon def waxtaan di ko sant bu baax ci ko gërëm di ma ñaanal di ñaanal bu baax wuy juróom bu baax wi di ñaan njaboot gi yàgg fi ci barke sëñ Cheikh jëmm nag yàlla fi yàgg tewét 88 628 08 18 kuy wootee ci réew mi moom ngay wootee 88 628 08 18 kuy wootee bitim réew 00 221 33 841 23 12 ngay duggee ñu ngi leen di xaar ci émission Fawzeyni ak Abdoulaye Diop Bichri ñuy waxtaane tey jàmbaari yoon yi buntu yoon yi maam Cheikh Ibrahima Fall borom taalibe gu rëy di sant bu baax sëñ Fallou Ñang
sama soppe la mu ngi dëkk ca Mbàkke damaa tudde doom te musuma teg bët tegaguma ko bët wax dëgg yàlla sama waxtaane ko neex rek mu woo ma ni ma daal damaa nisër man ñii tasaare liggéey sëñ Tuubaa bi tudde leen doom tudde woon naa doom sëñ Sam Mbay yaay ki koy ñaareel ma lay tudde doom ngir bëgg la ngir li ngay defal sëñ Tuubaa tudde ma doom nag muy nekk lu neex ci man yàlla na ko yàlla def nag te lu mu gis ci man ba mu neex ko mu tudde ma doom yàlla na doom jëm ma tudde raw ma am yëpp waaw waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Abdoulaye Diop jërëjëf bu baax. waaw ñu ngi sant kooku. man la sëñ Modou Diagne. sëñ Modou. man la sëñ Modou Diagne. sëñ Modou Diagne ñu ngi siyaar Diagne. waaw ci marché Sam. ci marché Sam. waaw. waaw jërëjëf siyaar bu baax kay. jërëjëf Diagne. jërëjëf. ñu ngi siyaar bu baax Diagne naka waa marché Sam. waaw ñëpp ñu ngi kay ñëpp ngi si jàmm bu baax a baax. waaw ñu ngi leen di bëggee bu baax Diagne. jërëjëf ñu ngi sant sëñ Modou Diagne mi doon wootee ca marché Sam xam naa ko ban marché Sam la ci rek am na bu nekk fii ci Dakar am bu nekk ci wetu Abbas Ndaw am bu nekk Géejawaay ga ma dëkk nag ca wetu Gueule Tapée bu mu ci doon ñu ngi koy siyaar bu baax di nuyu sëñ Modou di xaar mbokk yi ci 88 628 08 18 88 628 08 18 ñu ngi leen di xaar ci émission Fawzeyni di nuyu waa marché 5 yëpp ñoom waa Mbeng ñu ngi leen di siyaar bu baax ak mbokk yi nii teewlu di siyaar sunu buntu sëñ Amsatou mu sëñ Soyibu 88 628 08 18 bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. baax. waaw kooku. ñu ngi leen di xaar ci ligne bi 88 628 08 18 ñuy waxtaane jàmbaari yoon wi maam Cheikh Ibrahima Fall Baal mu di bàyyi góor ñi moom la ñuy waxtaane tey moo ne woon Ibrahima Thiam mu ne ko Fall mu ne ko yàlla dëgg na làmbam bisu aljuma làmb jo xumbu gaaw tas ci biir dooma laaj bi làmb ji tasee ko daan mu ne ko daan mu ne ko dañ ko bàyyi wax ko du ay teggin waaye yàlla mi ko tëggoon woona ma ñetti yoon gërëm ma rasulullaay gërëm ma ñetti yoon sëñ Bamba gërëm ma ñetti yoon keroog laa raw bët raw xel kon ñuy xool nañu deey duñ ko gis ñuy xalaat duñ ko xam xel rek a fi am ak bët mun leen a xam maam Cheikh Rafal kéemaanu suñu borom la bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sa yaay Maguette Diouf Diop. waaye sama yaay ju baax ji soxna Maguette Diouf Diop. surtout sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. wallaay Diop maa ngi lay siyaar. maa ngi lay siyaar bu baax Diouf di dégg lool. siyaar bu baax Diop. jërëjëf Diouf. jërëjëf ñu ngi kontaan ci yow. jërëjëf Diouf. ñu ngi li bég ci yow. jërëjëf. ngir jëmmi sëñ Touba. wallaay Diouf. yal na nu la sëñ Touba fayal. amin Diouf amin. yal na yàlla guddal saw fan. amin Diouf amin. yokk sa wërsëg. jërëjëf Diouf ñu bokk may la lépp. njabootu barkeel. amin Diouf. jubóog say bokk ak say dëkkandoo. amin Diouf amin. yàlla may la fan wu gudd loo dund doy. amin Diouf amin amin. li nga nuy waxal ci sa. amin nga yàgg sunu kanam yow it. ko yaa ngi nu koy waxal yal na la ci yàlla fay. amin jërëjëf jërëjëf Diouf. ngi bég ci yow lool. kontaan naa lool Diouf maa ngi ko bëgg a ñëw démb rek sax waaye damaa génnoon damaa demaatoon yàlla Bambey. may fan wu gudd. waaw jërëjëf Diouf. delluwaat ay yooni yoon. amin nu loo dem bokk màkk doy. amin nu bokk amin te lépp nga def ko liggéeyam sëñ Touba. ndeysaan jërëjëf Diouf. lépp di addiyee sëñ Touba. jërëjëf Diouf jërëjëf. Touba lu nu am mooma. wallaay lépp mooma. bu ñëpp bokkoon sant sëñ Touba suuf si muuraake lay doon. barke Serigne Touba billaay wax nga dëgg. billaahi wallaay dañ koo bëgg. ñëpp bokkoon sant sëñ ne moo fi ne. nee na law alima naasu maa hunaa la baadiru ila talabihi moo ko wax. mais bu nit ñi xamoon li fi man dañuy daw di ko njëkkante biñ ko réeré lañ topp feneen di làmbatu. fa ñuy nekk yëpp dañuy làmbatu rek. dañ koy yor lépp jërëjëf Diop. jërëjëf Diouf. jërëjëf. jërëjëf. ngi lay ñaanal bu baax duñ la fàtte benn yoon. alhamdulilah jërëjëf. bëgg nañ ci yow lool bu baax. jërëjëf Diop. jërëjëf jërëjëf kontaan naa. jërëjëf. kontaan naa yaay booy. jërëjëf. mu ngi siyaar soxna Maguette Diouf di sëtu Serigne Babacar Ndiaye Cargaan nga xam fi ne ci njabootu Babacar Ndiaye Cargaan moo ci mag li muy jigéen la nekkoon mooy nekk xalifaam di sunu yaay ju baax ñu dëkk ci benn koñ nag ca Géejawaay ñu nit ku baax di ko bëgg sëñ Touba di ko bëggee xam naa danaa fa ñëw incha allah ma nga ko doon ñëw ginnaaw gàmm waaye fekkoon ma demaatoon démb Bambey di fa conférence ci dëkk bu ñuy wax Barba Langar bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi delloo si yaa tur bi ak lu koy wootee. Yoff lay wootee. Yoff waaw. Aliou Thiaw. lu koy wax. Aliou Thiaw bàyyi ba la si Bamba Diouf Touba Ngoye. ndeysaan Aliou Thiaw. waaw. waaw ñu ngi siyaar baax Baye Fall. ñu ngi dégg ñu teewlu waxtaan bi bu baax. jërëjëf Thiaw. man ay waxtaan ak Ibrahima moom taal ba suñu Touba dugub moom loolu. ndeysaan. moom yéen na trop. dëgg la jërëjëf Thiaw. yaa ngi dugg rafetlu émission bi. surtout nga nekk waa Daaru Minam waa Kër Mbasiru. waaw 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 lay ndeysaan. wax dëgg suñu Moussa nekk suñu wasila sëriñ. ñu jaare ko suñu Moustapha Basiru. dëgg la. ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu waxtaan bi. jërëjëf Thiaw.
di rafetlu ko taxawaay ci liggéey Sëñ Tuuba. alhamdulilah jërëjëf Thiaw. yéen ñuy waxtaane Seexul Xadiim moom amuñu seen xel. ndeysaan jërëjëf Thiaw. parce que day wax ci rek. jërëjëf Thiaw. suñu béy di gën a gën suñu béy. ndeysaan dëgg la. loolu dafa doy. jërëjëf jërëjëf. yal na leen suñ bi taxaw yàlla ngeen am ngërëm. amiin nu bokk amiin sëñ Alioune Thiaw. di gërëm waa Xira am la Seexul Xadiim bu Tuuba Ngoy. Baye Assane Dia fi nekk ci bopp rek. leen ñu ngi koy jaar bu baax di jaar sama nijaay Daouda Seck ñu ngi lay teewlu. moom moo ma woo sax dama jàppal émission bi. ndeysaan. mu di gën a trop. alhamdulilah jërëjëf Thiaw. ñu ngi lay jaar bu baax daal. jërëjëf yàlla si boole nangul. ñaanal taw kaay kay bi. amiin Thiaw. yéen ñi ñuy waxtaan ci Tuuba yàlla na boo leen di dugg. ndeysaan amiin waay. waaw ñu ngi jaar toppee suñu ganam suñu ganam topp naa ko bu baax. waaw sa kenn la bu baax. ndeysaan jërëjëf ñu ngi siyaar bu baax sëñ Alioune Thiaw doon wootee foofu ci diwaan bu Yoof di ñaan yàlla yàggal taxawaayam te boole nu nangul di leen xaar ci ligne bi 88 628 08 18 fi lay bitim réew 00 221 33 841 23 12 ñu ngi leen di xaar ci émission Fajri ak Abdoulaye Diop bi suñuy waxtaane jàmbaar ji Mame Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di nuyu bu baax. waaleykum salaam. sëñ Ablaye maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar kooku. Moustapha ñu ngi jàng ko xasaay. sëñ Moustapha ñing jàngkatu xasaayit waaye ñu ngi siyaar ñing. maa ngi ziar tey dégloo ci émission bi am na. yow de da ngaa war a nuyoo dara nuyoo dara sëñ Moustapha ñing. dafa rëcc sëñ Moustapha ñing jàngkatu xasaayit sëñ Moustapha ñing moom Serigne Saliou ku baax te mën a jàng lool macha allah xam naa bu mënee duggaat rek yëkkatul ñu sax lu tuuti rek barkeloo ko nuyoo ko danañ neex lool sëñ Moustapha ñing. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw da ngay wàcc sa télé ñu dégg la bu baax bu baax. waaw sëñ bi. Diop. Baye Cheikh Sylla Bayax. sëñ Cheikh Sylla Bayax. waaw maa ngi siyaar muy Salif. maa lay siyaare bu baax Diop. maa ngi lay siyaar bu baax. ndeysaan ñu ngi siyaar bu baax. jërëjëf Sylla bu baax a ngi woote sëñ Cheikh. ñu ñaan ko lu gudd bu baax a baax. amiin Sylla waaw amiin Sylla. waaw xam nga yow moom dañ lay ñaanal rek fan yu gudd loolu waxoon rek loolu lay wax di ko wax toujours rek fu mu toll. ndeysaan dëgg la Sylla. boo mu yëgee boo mu yëgul noo koy wax. dëgg la xam naa ko bu baax a baax. wallaay xam naa ko yow yéene ñaan la bu baax a baax parce que Cheikh Obadim Ndigal. wallaay ndeysaan. yal na yàlla may fan yu gudd. amiin lu ko Sylla. amiin Sylla ngay wax kontaan nañu ci. amiin Sylla. da ngaa tàmbali ma ñëw yem ci rek ma ne xaaral ba damay jël ci bés ma woo seen ji. ndeysaan. mu ngi siyaar jëmm ju baax jooju bokk ci kër ci cilla yooyu nga xam ne diggante cilla wunteeg cilla drama nag ñooñu nga xam ne ñooy jàmbaari sëñ Tuubaa yi waa kër sëñ Paate Sylla yi ñu ngi koy siyaar bu baax muy Serigne Cheikh Sylla di sunu kilifa bu baax dëkk foofu ci Bayax nit ku baax ma fa jaaree teraanga ci lay def yàlla xam na ko jamono yi damay dem tukki rek dem ba génne noonu tekki autoroute à péage jaare ji noonu moo ko rombee lu ne def na ko muy nit ku baax a baax bëgg ñu diñ bëgg ci waxtaan yàlla dolli suturaam ñu ngi leen di xaar ci ligne bi 88 628 08 18 bu dee bitim réew 00 221 33 841 23 12 bisimilah allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw soxna si noo tudd ak fooy wootee. maa ngi tudd Soxna Fatma. soxna Fatma ñu ngi siyaar soxna Fatma nan. Lukubaar laa sant. soxna Fatma Lukubaar. waaw Lukubaar waaw. waaw bu di wootee fan. Ndar laay wootee. Ndar naka waa Saint-Louis. ñu ngi si jàmm. waaw ñu ngi lay déglu bu baax soxna Fatma. maa ngi sant bu baax. maa ngi kontaan si émission bi. jërëjëf. yow moom ku ñuy bëggee nga. alhamdulilah. sëñ Touba Faye ak ñoom Cheikh Ibrahima Fall. amin nu bokk lu ko la amin. Lukubaar laa sant. waaw jërëjëf lu ko baax nañ bokk lépp. léegi sama kër moom taalibe la. waaw. mbir la Baye Fall la. ak sa. léegi su ko dama am doom bu ndaw tuddee ko moom Seynabou Ndiaye soxna maam Seynabou Ndiaye. waaw. léegi mu am at sax. ndeysaan loolu de baax na moom. léegi nag damaa xamul dara ci soxna si daal xaw ma kii bu ko daal dara ci soxna si ma waxtaan ba tuuti rek ci soxna si. waaw maam Seynabou Ndiaye.
waaw. maam Seynabou Ndiaye émission la xanaa kay dañ lay wax ni muy wéjuru maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. waaw. ah Serigne Njare di baayam. waaw. Serigne Njare Ndiaye moo ko jur. waaw. moom nag dëkk bi mu dëkk yàlla dina mayoon ci xam-xam ak teel a man alquran. kooku mooy yaayi maam Cheikh Ibra Fall sëñ Modou Rokhaya Fall ba denc am ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. soxna maam Seynabou Ndiaye ginnaaw loolu nag Serigne Ndiaga Issa Diop la dem ca Kokki ca la am soxna Jee Assu Diop mi nga xam ne mooy rakki maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ak moom nday ak sëñ Saliou Fall soxna Jee Assu Diop moom lañ jox Serigne Ousmane Ndiaye ma nga xam ne mooy sëñ Daaru Assane Ndiaye mu am ca ñoom soxna Bousso Ndiaye xam ngeen ni moom lañ joxaat Serigne Balla Corom am ci sëñ Abdou Mbar ak sëñ Mbaye Mbacke jaaxal émission soxna maam Seynabou Ndiaye kenn la ba pare nekkaat tamit doomi baay ci soxna Borso Ndiaye mi nga xam ni moo jur Serigne Cheikh Dee Jalaw Seck gaynde nguraan bu Cheikh la Cheikh Sàmm nekkoon soxna su sàmm ragal yàlla jub lool te maanu indil nu jàmbaar ji maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine waaw ñu ngi siyaar bu baax. ok ñu ngi delloo ziar jërëjëf sëñ bi. waaw jërëjëf ñu lu waa Ndar. jërëjëf baa bu soobee yàlla. waaw jërëjëf lu ko baar jërëjëf soxna Fatou émission bi. jërëjëf lu ko baar jërëjëf. waaw kay Diop. kontaan nañu. waaw kay Diop. ñu ngi xaar mbokk yi ci 88 628 08 18 bu dee international 00 221 33 841 23 12 di siyaar mbokk yëpp di leen xaar ci ligne bi ngeen ànd ak seen émission Fawzeyni ak Abdoulaye Diop Bichri nuy waxtaane jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di siyaar mboolem njaboot yi nag sëñ Talla Fall mu sëñ Abdou Sakour maa ngi koy siyaar sama xarit. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Abdoulaye Diop Bichri. waaw. Babul Mouridine ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. ñu ngi delloo siyaar kooku. Ibrahima Diagne dëkk Touba. sëñ Ibrahima Diagne Touba ñu ngi siyaar bu baax. waaw Mouride yàlla nañu boole yow siyaar bi. amiin Diagne. Mouride dëgg nañ ci yow lool de. alhamdulilah Diagne. waaw li ngay waxtaanee am na solo lool. jërëjëf Diagne. loolu nga ni maam Cheikh Fall dañ ko war a jox gëdd bu wér. dëgg la. lu wér la Mouride. wallaay barke sëñ Touba. waaye nag yëg-yëg la. yëg-yëg dañ koy yëg yàlla nañ la ko yëgal. waaw wallaay ndeysaan dañ koy yëg. ñun de dafa seey ci suñu xol. wallaay ndeysaan. xam naa sàggal nañu lool de waaye bëgg nañ ko lool de. ndeysaan ñuy bëgg nañ ko lool de. ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. jërëjëf amiin Diagne ñu bokk ko. jërëjëf Diagne. ñu ngi siyaar sëñ Ibrahima Diagne di wootee foofu ci Touba di nuyu ñoom sëñ Abdou Salam Diop ci Touba di siyaar bu baax nag sunu mag bu baax koy wax sëñ Saliou Diouf foofu ci Touba Janatul Mahwa ak njabootam gépp di sama doom yi bàjjan di ko yàlla baaxal bëgg sëñ Touba lool maa ngi koy nuyu di nuyu njaboot gi ak sama doom ya mu nekkal yëpp incha allah dinaa ko nuyu si fan yi ñu ngi leen di xaar ci 88 628 08 18 00 221 33 841 23 12 ñu ngi leen di xaar mi Kolle Sall nu ngi koy nuyu fële ca Géejawaay bisimilah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Abdoulaye Diop ñu ngi ziar. ñu ngi delloo ziar kooku. Alioune Badara Diouf dëkk Touba Parba. Serigne Alioune Badara Diouf dëkk Touba Parba. falaa ñëwoon démb. waaw kontaan nañ ci yow lool. jërëjëf Diouf. yàlla la ci. amiin Diouf amiin. sagal nga murid yëpp. alhamdulilah Diouf. li ngay wax ci Serigne Touba Cheikh Ibra. wallaay ndeysaan. yàlla la yàlla fay. amiin Diouf ñu bokk ko. kontaan nañ ci yow bu baax a baax nga àndal suñu wala du suñu sëriñ. wallaay ndeysaan sëñ si maam Cheikh Ibra Fall. maam Cheikh Ibra te lépp Cheikh Ibra la moom. waaw léppam maam Cheikh Ibra Fall la waaw. waaw ku jar a ñaanal la waaw. lépp Cheikh Ibra la. ku jar a ñaanal mu yàgg fi te wér la. kon yàlla na fi yàgg te wér. amiin amiin. yow ñu yàlla nga fi yàgg te wér. amiin Diouf. képp ku dëkk Touba Parba kontaan na ci yow. alhamdulilah buñ la ko waxut. ndeysaan jërëjëf Diouf. ndax maa ngi nii maa yoroon kii bi micro bi démb maa ngi nii Dakar. waaw dëgg la. daanaka liggéey bi lu may nga toog moo tax. ndeysaan. waaye xam nga ne bu ñu la ko wax bu ñu la ko kontaan nañ ci yow. alhamdulilah jërëjëf Diouf. ñaan lépp loo bëgg si daaru dunya yi rek suñu borom yomb ak Cheikhul Khadim. amiin nu bokk amiin Diouf. doole maam Cheikh Ibrahima Fall. amiin nu bokk lépp Diouf. jërëjëf sëñ Ablaye. jërëjëf kontaan naa trop. maa ngi siyaar bu waa Parba Langar yëpp waa Gaawaan bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di xaar ci 88 628 08 18 di doole siyaar nag sunu jàmbaar ji Alaaji Mbàkke yu fay ak ndam yi mu defati ci gàmm gi di ko ñaanal yàlla doole teraagaam di nuyu waa Touba Fall mu xeex ñaanal ci gàmm gi Alaaji Ndaama Fall may sunu baay nekk ca dëkk ba ak mboolem njaboot gi nag bàyyi Cheikh Fall maam Sayek ñuy juyu sëñ Mahmadan Fall sëñ Modou Fall sëñ Modou Mbacke Fall nuyu ñoom ñëpp sëñ Alassane Fall ak ñëpp rek maam Cheikh ñu ngi koy siyaar di siyaar sëñ Ousseynou di leen xaar ci 88 628 08 18 ñu ngi ne ñaanal tamit sëñ Abou Mbacke mu sëñ Fallu xalifaam mu yàgg fi te wér ba ci dem mi ko waxtaan daal dégg lool bisimilah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam.
sëñ Abdoulaye Diop. waaw ku baax. waaw kii de Mamor Mbacke lañ koy wax fii ci Washington DC. sëñ Mamor Mbacke Washington DC Amérique. noo ngi la ziar bu baax a baax. billaay namm naa la lool Mbacke balay sax. noo leen raw di bég loolu du may faral nag di woote ci rajo ma ak télé maa ngi koy doog a def tey. bariwul kay maa ngi koy door a gis sax man. waaye yàlla dafa dogal ma taal télé bi gis la ngay wax ci jàmbaar joo xam ne dama ko sopp lool. jërëjëf Mbacke. loolu moo poussé ci wala siyaar la ak it yow sa wàllu bopp it namoon naa la lool. billaay maa la raw balay sax ren sa bis bi naroon naa laa bett surprise waaye daa fekkoon ma dem Màkka nekkoon dama doon ñëw Washington rek bett la. yëg naa yoon woowu yëg naa yoonu màkk bi. wallaay da ngeen demee jàmm ñëw jàmm ñu ngi lay siyaar di siyaar Cheikh Sidil Muxtaar. sëriñ Cheikh Jëmb Fall. kilifa diine yi ne foofu si Abdoulaye Mbacke yàlla ay buur mi xalifa borom Saam. waa borom Saam wallaay des ci kilifa diine yëpp bàyyiwuñu kenn ñu ngi siyaar ñëpp. jërëjëf wallaay sax siyaar nag ki nga xam ne moo télé bi nii. Alaaji Mbacke yu fay. ak mboolem ñu bokk ak sëñ Balla Samb sëñ Cheikh Balla Samb. waaw wallaay ndeysaan. ñun ñëpp ñu ngi leen di ziar di am mbégte nag ci jàmbaar bi ñuy waxtaanee muy Cheikh Ibrahima Fall. wallaahi. moom li américain yi di wax naan I can't help it I just love him. wallaahi moo dal ci moom. waaw wallaahi barke sëñ Tuuba. dama ko bëgg lool. waaw bëgg lool. ndeysaan. moom mooy lantinooru képp koo xam ne yaa ngi jëfal yàlla. mu war a jaar ci Sëriñ Tuuba. waaw lu baax lu mu mën di doon. wallaahi. damaa gëm ne Cheikh Ibrahima Fall mooy lantinoor bi nga xam ne ca la loola di jaar. barke sëñ Tuuba. li tax ma wax loolu nag 2003 damaa dem Italie Padova. waaw may dem ma tàggu ku ñuy wax sëriñ Azar si. waaw sëñ Azar si mel mu sëñ Mahmadan si. mu sëñ Mahmadan si. sëñ Azar mu ngoog sëñ Azar si moom ma tàggu ko nag ma ñaanal ma dem tukki Italie 2003. waaw bi ma demee ci jeexlu koor gi. waaw yàlla dogal mu fekk ma dëkk bu ñuy wax Padova ci Italie. waaw ma tàggee ma sëñ Azar si. waaw bi ma ko tàggee sama xel daj bi ma fa jaaree mu di ma ñaanal. waaw ak kàddu yi ñu jokkalante mu tënk ci man lool ma daal di julli gee. waaw daal di naasi la ba noppi. ndax bis boobu lañ doon def séntu bu njëkk. ñu noppee ma daal di naasi la ba noppi daal di koy ñaanal moom suñu affaire yi. waaw daal di tëdd ci jamonoy fajar rek Cheikh Ibrahima Fall feeñu ma. ci gént. waaw ne ma sëñ maam ñaan gi nangu nañ ko jottali nañ ko. ma ne xefeet yeewu. ma ne ci saam xel man de bi may ñaan. waaw suñu affaire yi laa doon ñaanal lu tax ma war a gis Cheikh Ibra. waaw mu ne ma ñaan gi te man suñu affaire laa doon ñaanal ma woo sama waajuru jigéen soxna Loota dem di ko laaj. waaw mu ne ma xanaa xamoo ne Cheikh Ibra mooy lantinoor bi lépp lu jëm ci sëñ Touba mbaa bokk sëñ Touba ci Cheikh Ibra lay jaar. da lay jaar doon nangu barke sëñ Touba. sama waajur wax ma lii. wér la la wax. wér la la wax. gis naa ko ay yoon nag feeñu na ma ay yoon ci gént moom daal sama xarital lool moom Cheikh Ibrahima. wallaay moom lépp la. daa xaritoo sa maam nag. daa xaritoo sa maam Mamor Jaara borom Saam mii sa maam. maa ngi koy wax lii ci njaal biin dafa xaritoog moom ndax moom la tuddee sëñ Mbacke Fall moom la ko tuddee. mu ngoog wér na. sëñ Mbacke Fall ab sëtam a ngi fii bii ci daayira bi rek. ku ñuy wax sëñ Manel Fall nga xam ne soxna Jobbe Fall ñu ko jur sëñ Mbacke Fall la ko jur. dëgg la dañuy waxtaan rek mu may wax naa bi ñuy def bisub Mamor Jaara. waaw bokk na ci ñi doon def avant première ba. waaw sëñ Basiru Fall alxuraan di ko wax di ko tàggu ngir ñëw Ndakaaru. waaw pour la yaatal ko ci télé bi mais sëñ Basiru Fall alxuraan ci boppam moo ne ko. waaw ko kii nga jëm de. sama sëñ Mbacke Fall mi nga xam ne moo ma jur ñu tudde ko borom saam. waaw keroog ba ko Cheikh Ibra yabalee ci borom saam ne ko demal nuy ci sa turandoo. waaw bi mu dikkee Mamour Diarra da ko bindal ab téere. mu ngoog mooy ci wax naa ko léegi ci bindalee ab téere mu daal di dellu si Cheikh Ibra ne ko li nga indaale lu mu ne ko ab téere de la ma sama turandoo bindal mu ne ko ma xool. waaw mu daal di koy jox te Cheikh Ibra yéer ko daal di bisimilah jàmm téere bi ku santul Mbacke doo ko takk. wax naa ko léegi ci njaal benn waxtaan. waaye nag kon gannaaw takk ci bindal na la ko ba noppi nañ lay wooyee Mbacke. wér na wooyee Mbacke. wér na lool noonu la demee de. waaw mu ngoog ba tax na daal ñun daal bëgg nañ ko lool li ñu poussé ci woote daal suñu Ablaye. waaw ma waxaat la ko mooy sopp Cheikh Ibrahima lool. alhamdulilah man de gën naa laa sopp ak ca la ma la soppoon. jërëjëf suñu Ablaye. ndax yàgg naa laa sopp waaye nag gën naa laa trouvé waat sopp la ndax man ci laay natte ni bu bëgg maam Cheikh Fall rek xam naa ni ku am sëñ Touba nga. jërëjëf Mbacke Balla. jërëjëf Diop. nuyu ma waa Washington DC yëpp waaw jërëjëf Mbacke. danañ lañ ko jottali incha allah. ndeysaan jërëjëf am nañu mbégte
loolu mbokk yi ki doon woote mooy Serigne Mamor Mbacke di sëtu Mamor Diarra Borom Sam man mii defal naa ko conférence ci Mamor Diarra Borom Sam foofu ci Washington DC ci Amérique muy ku baax a baax nag di sëtu Mamor Diarra Borom Sam bu bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall te lii mu def wane na ko ndax lii yombul lu may gis mosuma koo gis sax man mu woote ci ay télé wala rajo kon lii wane na li mu wax ni digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall te it maam Cheikh Fall ay lantinoor bi lu waay jut sëñ Touba de faaw nga nangul ko moom loolu nan ko nangu mooy dëgg ñu ngi leen di xaar ci ligne bi 88 628 08 18 allo 88 628 08 18 bitim réew 221 33 841 23 12 ñu ngi nuyu bu baax waa Amérique yëpp waa Washington waa New York di siyaar bu baax sama xarit yi ñoom sëñ Mbacke Fall di nuyu bu baax tamit waa South Carolina ak waa North Carolina di nuyu waa Atlanta waa Chicago waa Cincinnati waaleykum salaam bismillah ñu ngi delloo siyaar kooku sëñ Mbaye Grand Yoff jàmbaari sëñ Cheikh Abdourahmane Fall Tilala maa la raw sëñ Abdourahmane Fall Tilala day lu waay wax ci maam Cheikh Ibra Fall ba ñu woote ngeen am na wallaay faaw rek maanaam sunu xel jëm ca jëndi Cheikh Sëñ Abdourahmane bi ñu nampal ci moom barke sëñ Touba ndax seen Bassirou Fall alquran lii nga xam ne bisu maam Cheikh Fall lii am suna ci gaaw bi waaw dañoo jox Cheikh Sëñ Abdourahmane cër bu mat sëkk léegi alors da yéeme na nag sëñ bi ndax moo ko waxoon ne ko sëñ maanaam boo dee xam ne sa cër man nga xam sa cër barke sëñ Touba wax na dëgg de te Abdourahmane Fall de moom day sëtu bi yàlla ba pare jël lépp jënde ko taali bi bëgg sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall waaw waaw wax na ko dëgg de dëgg la moo tax ñu ngi lay déglu bu baax a baax jërëjëf sëñ Mbaye Grand Yoff soo xool seet na ci yow bu baax ñoo gën a bég na nga ma nuyul Serigne Abdourahmane Fall bu baax ñu ngi koy ñaanal fu mu toll jamono yi dama faa jaar fekk mu génn fekk ma ko mu xaw a mel lu jàpp ma jox sama ziyaara sama nuyu daal di dem waaw namm naa ko lool ñu ngi leen siyaar di leen fàttali ne bisu Mbacke Kajoor bi nga xam ne suba la ñu teg première pierre dara waaw daa mel ni kooku doon woote mooy Serigne Mbaye Grand Yoff di ko siyaar bu baax di ko nuyu di am mbégte lool di siyaar soxna Aji Ngaru Diouf madame Mbacke mu Serigne Bassirou Baara Mbacke rakk xalifa bi di waajal le 31 bi incha allah maa ko war a waxtaan Xaadim Gueye jàng ko ñu koy waajal bu baax di ko jox nuyoo di ko siyaare foofu ci Géejawaay ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen xaar ci 88 628 08 18 rek ci réew mi bu dee bitim réew 00 221 33 841 23 12 di nuyu kon waa Amérique yëpp nag bàyyiwuñu kenn di nuyu waa France tamit waa Paris waa Laval waa Saint-Étienne waa Bordeaux ak Marseille ndax télé bi àgg na fépp tey amul kenn ku nu bàyyi di nuyu waa Espagne di ko dalee diggee Madrid Lérida Coruña Bilbao Séville Saragossa Tenerife Alicante Galicia Palma de Mallorca fépp bi Majorque ñëpp nuyu nañu ba Malaga ak Valence di nuyu waa Barcelone di nuyu tamit Italie mbokk yooyu yëpp nag bàyyiwuñu kenn waa Milan waa Parme waa Cagliari waa Piacenza waa Torino nuyu nañu ñëpp ndax télé bi ñëpp koy seetaan waa Paris ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn waa Rome ñu ngi nuyu mbokk Italie yëpp di nuyu tamit Afrique ñi ci nekk di nuyu tamit Asie ba côté Japon ñëpp nuyu nañu leen di am mbégte lool seen mbokk fi nekkoon Abdoulaye Diop Bichri di waxtaane jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi nga xam ni kuy murit rek mooy sa bunt gi sëñ Touba Xaadim Rasul ndax moo trouvé sëñ Touba na mu bëgg ba am ngërëmam kon mooy lantinoor bi ni ko sëñ Mame Mor Mbacke waxee di ko sant bu baax di nuyu mbokk yi ànd ak ñun yëpp ci émission bi ak ñi amoon yéene dugg te dugg ñu ngi leen di baalu àq di leen siyaare di nuyu mbokk yëpp bàyyi ñu benn région nag région sénégalaise yëpp nag nuyu nañ leen ndax fu ne lañ ñuy wooye diñ fa bégee ñu ngi leen di bégee ñu nit bu baax a baax di leen sant di ñaan Serigne Touba boole ñu nangul te yàggal fi Cheikh Sidil Muxtaar di sant bu baax Ousmane Boub mi nga xam ni moo yoroon tey jii nag liggéey bi ba lépp yem ngeen jot ci di nuyu bu baax tamit Cheikh Talla Samb sunu liggéey ji ci kaw di contrôle liggéey bi sëñ Jibril Ndaw nu ngi koy nuyu di ko jox rendez-vous suba incha allah foofu ci école Dior di ko nuyu di ko siyaare bu baax a baax moom directeur des programmes di nuyu tamit waa desk religieux bi di nuyu Pape Amar Diop ak caméraman yëpp Abdoul Khadir Ndiaye képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon teewlu ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la nuyu di santaat bu baax sëñ Fallou Niang ni ma ko waxee ca Mbàkke nga xam damaa tuddee doom ngir sëñ Touba rek musuma koo gis musuma gis moom daal xanaa télé rek la ma gisee dégg samay waxtaan mu neex ko mu
dinaa la tudde doom kon ni ma ko defee loolu sëñ Sam Mbaye tudde na ma doom nag maa ngi koy ñaanal doom ja nekk mag mu fekkee njariñam di nuyu ko bu ko nuyu di nuyu ay mbokkam yépp di ko réserver nag ziyaara boo xam naa ko def bala moo yàgg sëñ Xaadim Gueye ci Parcelles tam ñu ngi koy nuyu taalibi maam Cerno borom Daaru Muxti ak sëñ Xaadim Gueye ca Kër Masaar sama xarit sama kóllëre ak teraanga yi muy def yépp di nuyu mbokk yépp yi ñu doon seetaan sëñ Moustapha Ndoye seeti ko nuyu naa ko suñu wéejur ajaratu Liika Ndoye nuyu nañu soppe yépp ak xarit yi sëñ Mbàkke Lo foofu ci asolem Grand Yoff ñu ngi koy nuyu sëñ Abdourahmane Lo jàmbaari sëñ Fallou ji ñu ngi koy nuyu ak soxnaam yépp cadrage bi Moussa Gueye ci nekkoon son bi Mañaan Gueye production Mbacke Mbodj réalisation Ousmane Bo ñu jox leen dig daje beneen aljuma inshallah ak seen émission Fawzeyni wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah على استقالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم سلما على استقالي